في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné ci Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku ci bile chaîne bu mag ci Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amani hala mahin mal absa wa safar. kon bu ko defee dañuy wéyal programme bi jox kàddu gi sëriñ Balla Mbuub ñu xam ne moom kenn la ci ñi nga xam ne ñoo taxawu daara ji ba mu toll fii ndax sëriñ Babacar Bey ba mu tolloo ci wut barab bu mu def daara mel na ni sax amoon na fu mu njëkkoon a nekk fu bokkut ak fii sëriñ Balla moo ko jàppale fat ko fii ci barab bi jox ko ko mu toog di fi liggéeyal suñ boroom ba liggéey bu yegsi fii bu ko joxoon barab bi dong ne ko dama la ko luye fexe ba luye ko rek ak ndimbal la waaye defu noonu wëlbatiku nag dal koy dëkkoo def ko ni doomam ndax donga nu mu naqaree dëkkal donga ci boppam ni mu naqaree dëkkal akub sëriñ daara ak i bagaasam rek dafa diis malaayka yi rek ñoo koy attan ak suñ borom kenn attunu ko ndax li ñu yenu moo diis moom mu attan koo fat fii jox ko barab bii ngir mu toog liggéeyal suñ borom kii mat naa sant cant nag bu nuroo wut ak tiitaru rek mën naa la wax doonatu sant du sëriñ Babacar Boy moo koy sant waaye ñun waa alquran ñoo koy sant ndax ñun la ko defal ndax nit ku ne liggéey ba nga nekk boo gisee nit dox jëm ca danga naan siiw mu gaaw a sotti te mu jag kon bu ci sëriñ Babacar jëmee mu jàppale ko jox ko barab wëlbatiku tamit jumaa ji mu féetale ko fi muy jiite kooku yooyoon a sant waaye yeneen bi dane ku santul doomu aadama doo sant yàlla waaw ndax suñu borom lu mu defal nit ci nit la ko jaarale man laa yaskuri naasa laa yaskurillah ku santul nit doo sant doomu aadama doo ku santul nit doo sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon daal ñu ngi koy cant goo xam ne lottu neen ci tudd ko waaye nag xam ne ñu ngi koy cant goo xam ne ci sunu làmmiñ ak sunu làmmiñu xol ak sunu bëti xol sunuy loxo sunuy tànk lépp ñu ngi koy santalee sunu borom subhanahu wa taala ci jàppale gi nga xam ne moom la ñu jàppale ba ñu man fee toog di jàngale téere sunu borom bi moom tamit na wëlbatiku sant yàlla bu baax a baax na wëlbatiku sant yàlla bu baax a baax pépp suuf yëpp waxuma ci biir daar ji waaye li wër biir daar ji lépp laa wax pépp suuf yëpp ñi ngi màcc sant suñu borom lu ñu santee suñu borom lan la ñu santee suñu borom alquran ji ndax dañ ne suuf foo taxaw jaamu fa yàlla boo demee ba wuy ji suñu borom day taxaw di la jooy du siisu bañ nga dem ngir neexutu jaamu yàlla gi muy yéeg ci yow waaye tamit safaan ba noonu la mel fu doomu aadama taxaw caaxaan fa noonu la koy suuf di tëkkoo di ko ñaanal suñu borom
saa su ne nag doomu aadama bu xëyee suuf dana jaar ci turam ñett yoon naka yow doomu aadama yow doomu aadama yow doomu aadama bi yaa ngi tëdd ka jug rek nekk sama kaw lu la neex defal waaye bismillah bis dana ñëw da nga tëdd sama biir dinaa la wan te lépp loo ma mosoon a def dinaa ko fayu minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum waaye wa minha nuxrijukum taaratan uxra kenn xamul kañ la suñu borom nee na ci suuf la ñu bind ci la ñu jugee ci suuf la ñuy dellu waaye ci la ñuy jugewaat dem fa sunu borom loo xam ne nag ci leen la bind nga jugee ci sunu borom génne la ci ba pare wëlbatiku delloo wàlla ci te xam ngeen ne am néeg dong am néeg boo xam ne 10 mètres la buñ ko tabaxoon am néegu 10 mètres kuule ko tabbal ci doomu aadama amul bët amul fenêtre amul bunt loolu rek rëy na ci moom adduna ju tukki la xoolal lu matut ñaari sibr nii ñu dugal ci doomu aadama bu ëllëgee menn moom kon lu waay di def ci suuf na ko xam pépp suuf yëpp ñi ngi sàbbal suñu borom waaye tamit sàbbal gu ñu sàbbal suñu borom kadaggu suuf si joxe ko ngir ñu jàngee ci alquran yiw pépp suuf bu ne yiw wu tol noonu suñu borom mu ngi koy bindal kon loolu mat naa bàyyi xel defal yàlla mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñun war nañoo sant suñu borom waaye moom war naa sant suñu borom ndax luñ fi jàng ci alquran yiwu fekk fa mu am ci yiw moom mi te du ci ñàkk ci yiwam dara te du ñàkk ci yiwu kiy jàngale dara te du ñàkk ci yiwu xale yi dara borom xam-xam yi li ñu wax kuy jàng ci téere bi rasulullahi moo ko wax ma ne borom xam-xam yi rasulullahi moo ko wax dane ku jàng ci téere bi benn xaraf sunu borom benn xaraf boobu dana ko ci bindal fukki tiyaaba yooyu mu ful ko téeméer yooyu mu ful ko ñaar téeméer yooyu mu ful ko juróom-ñaari téeméer di ko ful boo xam ne kenn du xam ni mu toll lu dul moom daal wax man qara xarfan min kitaabillahi falahu ashru amthaliha la aqulu alam xarf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf ko yow xoolal nga ne xee miim fanweeri tiyaaba yu ñu ful juróom-ñaari téeméer nu mu toll nga ne xee miim xoolal loolu nu mu gàttee mu jural la léegi ci ab seconde fanweeri tiyaaba yu ñu ful juróom-ñaari téeméer ba pare wëlbatiku di ko ful nga ne tanzilul kitaab yi ñaata xaraf ñëw na ñaata xaraf ñëw na foofu juróomi xaraf a ngoog tanzilu juróomi xaraf ak xeemim juróom-ñaari xaraf nga jàng ko juróom-ñaari xaraf yooyu xarafu ne ñu fay la ci fukk yooyu ñu ful ko juróom-ñaari téeméer yooyu yu ci bu ci ne nag ñu ful ko ay ful mbokk yi lu baax yomb na kon nañu góorgóorlu bu baax Sëriñ Balla ñu ngi koy ñaanal yal na ko sunu borom dimbale bu baax ndax lii sikkuwul ne nitug diine ku bëgg lu baax ku bëgg a liggéey lislaam képp ko man tabax sa kër ba mu yegg nga war cee mën a dëkk ak sa njaboot nga wëlbati ko jox ko alquran ab jaamur boo xam ne da doon dox di wër ba xëy gis la rek nga ne ko bismillah moom ak i mbokkam kon yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala fay moom ak i njabootam te mu barkeel li nga xam ne ci la nekk njaboot ki tamit yàlla na sunu borom subhanahu wa taala def ci ñoom barke ci barke bi alquranul karim kon xam naa dañuy bañ a guddal daal di jox Serigne Balla mu daal di sànni kàddu incha allah rabbuna bu ko defee ñu daal di wóyal liggéey bi. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim
asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. sëñ Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax di jottali suñ nuyoo ci mbooloo mi yépp di ko jaarale ci ñetti jëmm ki nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di Baye Samb mu jottali ñu ko ci ñépp waaye ki nga xam ne moo fi toogal nag li ñu mën a tuddee parents d'élèves bi nga wayjuru ndongo yi sëñ Seen moom it mu jottali ñu ko ci wayjur yi waaye it di ko jaarale sëñ Babacar Bey mi nga xam ne mën naa ne moo fi toogal jàngalekatu alxuraan yi way daara yi gannaaw bi ma nuyoo ñoo ñëpp nag jottali nuyoo bi bañ jot ko kàddu yi ci des moom kàddu cant la ak ndokkeel sant yàlla bu baax bi mu ñu defee ay jullit waaye sant ko it bi mu nu booleeg sëriñ bi ndax yooyu ay jagle la waaye nit mënulu ko boppam kon alhamdulilah rabbil alamin ci ñaar yooyu Baye Samb wax na fi lu am solo ci alxuraan ak yéen ñii ñëpp ci tolluwaayam ci lislaam ci ni ko fi ko sëñ bi tegoon muy yu am solo bu ñu yàlla dimbalee nag ba fekkuñu ci ñaar yooyu ñu koy màggale ko jàngal war nañ cee sant yàlla dëkk ci dëkk bi Touba rek sant la waaye dëkkee fi ni ko sëñ bi bëggee nag ci jàngale fa alxuraan ak di ko jàngale ak di ko fi suuxat loolu it tawfeex la goo xam ne sun borom mën na ko defal kon ñu war cee santaat bu baax a baax léegi nag damay ndokkeel ñi ci des tàmbale ko ci wayjur yi nga xam ne ñoo fi indi seeni doom ndax wax nañ lu bari ci jàngal sa doom alxuraan lim man ci wayjur loolu wax nañ ci lu bari baa siin mimar rek nga fexe ba sa doom man ko ci alxuraan mën na laa yóbbu àjjana kon jàngal ko ba mu wàcc kaamil ba mu wàcc alxuraan waxaale wuñ ko kon war ngeen a sant yàlla bu baax yéen ñi nga xam ne am ngeen pas-pasu jël seen doom indi ko fii ci daara ji waaye nag dama ciy beral jigéen nag njàngaleem jigéen ñi loolu it dama ci xoolaat rek li ci sama sëriñ ba sëñ Moussa Bassirou Mbacké defoon fee ci Porokhane te léegi daanaka ñëpp di ko ci roy foo dugg ci Sénégal ci dëkk bi fu dul Touba wala sax fu dul ñu murid yi ñu ngi jàngal jigéen ñi te loolu kat boroom xam-xam yi nga xam ne du ñu ay jullit sax xam nañ ko ndax jigéen moo yor société jigéen moo yor askan bu jigéen baaxee lépp baax kon nag buñ toogee fii gis ay xale yu jigéen di fi jàngale alxuraan di ko fi jàng ci anam yu rafet loolu war nañ cee bëgg ñun ñëpp ñun borom waajur yi waaye yéen ñi nga xam ne it yéen ay jàngalekat yi ndax defar jigéen mooy defar société defar jigéen mooy defar société ku bëgg am société bu baax rek fexeel ba jigéen ña baax nag li ci njëkk mooy man alxuraan def ko ci sab dënn kon alhamdulilah rabbil alamin loolu moom moo gënoon na bokk ci li nga xam ne moom laa ci bëggoon a wax ndax li ñu war a wax yépp sax bari na waaye loolu moom dama ne woon duma ko bàyyi mukk mu jàll ndax dafa am njariñ di leen ndokkeel yéen ñii nag di jàngalekat ndax yéen moom mission ngeen am di ko jàngale ci dëkk bi rek doy na sëkk waaye fexe ba xale yii nga xam ne ñooy doon magi ëllëg doon magi lislaam loolu mooy perpétuer yeggale yéen ak suñu borom ci alxuraan yéen ak suñu yonent bi ci alxuraan waaye yéen a sëñ Tuubaa ci alxuraan loolu kon yéen rek la ñu war a ndokkeel sëñ Ndiaye mi ngi may sant sax ci li ma defal Babacar waaye man maa war a sant ndax bëggoon naa ko mënoon naa ko bëgg lool te du ma am fu ma ko defal waaye ma tase rek tawfeex mu ñëw nekk fi nekkin mu rafet lii ñu jataay bi ñu jataay tey won na pas-pasam ci li muy def ndax toog bay jàngal ñoo xam ne ñi ngi toog di tari loolu boo amul woon pas-pas du ko def kon ndokkeel geeg cant gi dama ko koy delluwaat
di ñaan suñu borom dëgëral ko li nga xam ne moom la yéene liggéeyal sëriñ bi yéene ko liggéeyal lislaam mu def ci lu kawe jot sunu waa jii di sëriñ Muntaxa di borom Touba lii rek mooy yitteem ànd naa fa ak moom ci sëñ bi am na lu mu ko wax kon moom xam na kon nag li ñu ñaan rek mooy yàlla dëgëral pas-pasam ba li nga xam ne bëgg na ko fi mu def ko ñaan googu it maa ngi leen ciy boole parce que xam naa ne yéen ñëpp ku nekk yaa ngi yor daara di dellu ñaanal nag Baye Samba moom it mu taxawaayam yàgg ndax ñoom ñaar ñoo ŋànk kër gi kii mooy jàngale alxuraan kii moo yor daara ji nga xam ne ñoom ñaar buñ ko boole rek lislaam bi day mat sëkk waaw kon ñooñu man maa leen war a sant man mi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp ñëw di ma dimbale ci loolu di ma jàppale ci loolu kon maa ngi sant mbooloo mi yëpp di ñaaxaat waajur yi ci ñu indi seen doom ñu jàng alxuraan ndax alxuraan amul dara lu ko gën bu ñu ko defee danañ dimbale xale bi waaye seen bopp la ñu njëkk a dimbale ndax li ñu wax ci jàngal sa doom alxuraan maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp damay bañ a guddal ndax waxtu wi dafa xat wasalaamaaleykum wa rahmatullah salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر